ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne ni moo ñi xewalal am ak yonent sallallahu alayhi wa sallama yonent bi nga xam ne mooy sangal ñi njëkk di sangal ñu mucc yàlla wax ci xam ne yónni uma la lu dul ne dangaa nekk di yërmande ñeexal monde bi yonent yi jiitu yëpp ku ci yàlla di yónni ci sa xawma la la yónni mooy ci sa famille inna arsalna nuuhan ila qawmihi luñ jàngoo laqad arsalna muuse ila qawmi ba alquran jeex ma anzalna ba alquran jeex da nga gis ne yonent boo xam ne Jóob da sant ci njóobee ni lañ koy yónni waaye yonent bu sant njaay ci njaay ni lañ la yónni yonent boo xam ne tukulóor la ci xeeti tukulóor boobu lañ la yónni sauf yonent bi nga xam ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin loolu mooy surlu yonent bu ñëw buy dem rek dañuy nasku diinaam yonent bu ñëw la diinaam di bees boobaa dootuñu reconnaître diine ja passé woon waaye yonent bi nekk bees kooku la ñuy jaamu ci diinaam yonent bi nga xam ne mooy jëmmi kaamil nag moom la fi diinaam sax moo dem mboolem diine yi te diinaam mooy dem ba yomal xiyaam diine jooju nag kuy jaamu yàlla ci diine jooju nga koy jaamoo ku jaamu yàlla bu dul diine jooju su jaamu yàlla reconnaître mbokk yi nañu rëj-rëjloo ci mbëggeel ak yonent sallallahu alayhi wa sallam nañu rëj-rëjloo ci mbëggeel ak yonent mooy lan topp sunna yonent topp njàngaleem waaye xeñtutul jikkoo ndax alquran lim foor ak lim gàmm ci yonentu lépp ci jikko yonentu la gàmm waaye gàmm ci faneem ndax faneem amul njëriñ wala bëriwul solo li ko ëpp solo la yàlla waxal na yàlla màkka buy foor fa alquran di ko wax laa uqsimu bi haazal balad yonentoo tax wa anta xillun li haazal balad ndax li la koy tegtal màkka nekkoon na fi ab jamono diir bu yàgg ko xeeti mooy yàlla bu nekk daan nañ def bu ñuy wër kaaba bi sax duñ sol yéen kon tey buñ demee bay am teraanga kawe boobu dara mayu leen ko dudul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arab yi seen ak teraanga ci yonentu la déparé njëkk ak ñëw ak yonentu arab amutoon benn valeur ñoo gënoon a suufi ci xeet yi waaye tey fal arbu xayru unaasin summa xayruhum xuraysin wa huwa fiihim xayru xayrihim teraanga boobu leen ko may bu kenn tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niki noonu jullit ñi kon buñ fekkee xool nañ ci loolu danañ xam ne teraanga kenn du ko amee lu ci yonent lillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina alquran jàngale moo tax santal lu la neex fu mën a doon na doon sa maam alquran fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba bayna yawmin wala hisaab aw kama qaal yàlla laaju kuy sa baay laaju kuy sa maam ñu lay laaj lan mooy sa diine kan mooy sa yonent boobu mooy amane loolu mooy xikma jullit ñëpp waroon a nekk benn dànk waaye nekk benn jëmm yonent wax ne ishtaka aduwwun bu bopp bi méttee jëmm ji yëpp yëg ne bopp bi feebar boobaa jëmm ji yëpp ay manifeste loolu moo doon xaq jullit ñi kenn jullit bu amee problème jullit ñëpp yëg ne am na ko am problème loolu la yonent bëggoon ci loolu mooy xikma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gàddaayee ñëw Madina fekk fa ay xawm ay famille niñ ko xamee fi ñun ci yax bu rëy lañ bokk ñun ñooy sëtu diw di woy suñu maam loolu la fekkoon Madina mooy Aws ak Xasraj nga xam ne mosu ñoo juboo mu am ñu àndal ñu leen di tuddee almuhajirin ñu fekk ci ñu ñuy wax Ansaar yonentu jël laaji diine mooy étranger yi jeexoon réew sàngam ñëw làqatu si fii ku nekk mu dëkkal la ci kër kooku nekk sa doomu ndey nekk sa doomu baay loolu lañu waroon a bokk na ci li ñu waroon a jàng ci yonent
te mooy al-muwaasaat bayna al-muhaajiriina wal ansaar day jël koo xam ne mu ngi jee koo Màkka mu ngi ñëw bàyyi alalam bàyyi njabootam bàyyi léppam fekk ci koo xam ne mu ngi ci dëkk bi yore bu nekk mu ne ko diw mooy sa mbokk saxaaba yi nangu mbokkoo boobu ba nga xam ne yeggoon na ci da nga ci saxaaba bu yor ñaari magasin wommat mbokk mi ko yonantu mbokkloo ba ci magasin yi na ko lii laa moom ak lii da ngay tànn bu la neex jël ko man ma jël ba loolu la yonantu bëggoon ci guddi saxaaba yi yeggoon nañ ci yonantu mbokkloo gi mbokkloo diggante jullit ñi koo xam ne nii amul benn soxna yow sa njaati gi am ñaari soxna mu woo ñaari soxna yi bañ ñëw na la ñaar ñi laa ci am koo ci bëgg wax ko ma fase ko bu iddaa ba pare nga def ko muy soxla maqaam moom la ñu yónnoon ko bëgg ñu yegg ñun tey sa soxna bu may aajo keneen sax nga fas sa kàlla donc nag am na lu ci islam jàngale waaye daal yónnoon ko loolu la bëggoon ci ñun sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallama yeggali na ci diine ji foo xam ne xàmmewul ni ñu koy tuddee ñi kii lii la kii géer la kii géwél la kii nangam la kii nangam la loolu luñ keree ca ca dogal lañ ko jëlee waaye islam dafa ñëw fekk jaam am mu bëgg koo dindi waaye du tëb rek dindi ko ndax loolu boo ko defee doo mën a jubóog nit ñi muy def ne bu fekkee def nga nangam goreelal jaam dafa boo defee nangam goreelal jaam loolu moo dem ba dàq bi ba jaam amatul lu tax ta'aalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum ñun ñëpp ñoo yem ci yàlla ki gën ci ñun mooy ki gën a ragal yàlla loolu la alquran wax ci ñun kon ku sant Mbàkke mbaa Ñas mbaa Si gënul kenn bu fekkee nekkul ci yoonu ngëneel santal Géey santal Jaw boo góorgóorloo yaa sant kum ak sant bu mu mën a sant lii mooy alquran ndax ta'aalaw ilaa kalimatin islam xamul buur xamul baadool lim xam rek mooy ku juble yàlla loolu mooy xikma yàlla ci boppam amul doom lu mu am xarit rek kan mooy xaritam ku ko jublu rek foofu la yàlla am ak affaire kooku la gën a reconnaître ci ki nga xam ne sa dëkk wëlli yàlla la doomu wëlli yàlla la te jaarul fa maamam jaarul wala fa baayam jaarul kon lii mooy islam moo tax yonent ba mu ñëwee ba mu wootee ci biir arab yi yóbbu wax jooju dañ ne kii bu mën a jubóo buur ndax buur ñi lañ bëgg mooy di nopp nit ñi te kii dafa bëgg ñëpp yemoo ci yàlla ñëpp xam ne ay jaamu yàlla lañ ci gën ci ñoom mooy ki gën a ragal yàlla sallallahu alayhi wa sallam war nañu yegg ci njàngaleem yonent li mu wax ne kenn ci yéen ngëm yàllaam du mat lu dul ne lim bëggal boppam la bëggal boppam kenn si bu fekkoon ne yegg nañ foofu di ñaan dàq li nga bëggal sa bopp loolu nga bëggal sa morom kon noonoo jeex kenn ci ñun ngëm yàllaam du mat feek mu ngi bëggal boppam yiw di sa yéenee keneen safaan sa ngëm yàlla kon matagul yaa ngi ci yoon li tax sa ngëm yàlla mat mooy nga yegg ci niveau xam ne boo jàkkaarloo xam ne yow li nga bëggal sa bopp nga ko bëggal li nga ko bëggal loolu nga bëggal sa bopp Sidna Umar bun Xattaab radiyallaahu anhu yonent dafa toog ci biir saaba yi ne kenn ci yéen ngëm yàllaam du mat lu dul ne man yonent maa ko gënal bopp maa ko gënal ndeyam gënal ko baayam gënal ko ay doomam gënal ko ay soxnaam ba ci boppam sax maa ko gënal te loolu alquran na ko saxal annabiyyu awlaa bil mu'miniina min anfusihim Sidna Umar ci njàngaleem xam ne nit ñi seen niveau yemul mu ne yonent de yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay yaa ma gënal sama lépp waaye nag dëgg gënaloo ma sama bopp yonent na ko Umar dama ne sa ngëm yàlla du mat mukk lu dul ne maa la gënal sama bopp sa bopp Sidna Umar ne léegi nag yëpp naa ne yaa ma gënal sama bopp ñun ñëpp foofu la ñu waroon a yegg te loolu mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sidna Ali ibn Abi Talib mi yegg ci xam yonent yaroo ci ronam yonent yar ko kenn yaru ko ku dul moom nee na moom ñun yegg nañ ci niveau mbëggeel ak yonent ba nga xam ne ku nekk ci sukkuraan nga xam ne benn kaasu ndox bu sedd moo la mën a sauvé ñi jox la ko ak tànn loola mbëggeel ak yonent mu ne man tànn naa mbëggeel ak yonent
saxaaba bi nekk na ci xare baru da nekk ci sukuraat na ma ndax yonantoo ngi dund ma ndax dara dalu baat yëmute wax loolu ci la bokk kon ñooñu yeggoon nañ ci li alquran wax ne yonantu li jaaru mooy mu gënal leen seen jëm yi loolu mooy xikma ci xaswatul Uhud ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee ñàkk a dàq noonu yi Iblis ñëw participé yooxu ne rey nañu noonu sallallahu alayhi wa sallam sahaaba yi kàddu ko jiital leen ba ñu bëri daw yonentu jóg taxaw na ana nabi lal kadib ana ibn Abdil Muttalib ba wax di jeex sahaaba yi bëgg giñ bëgg yonentu tax na ñu wuuf ko nii ku mel ne Talha bin Ubaydallah keroog door nañ ko juróom-ñaar fukki teej ci la jaare loxom ba laaj est-ce que diine jaroon nañu loolu waaye foofu la yonentu bëgg ñu yegg ñu sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla dimbale ñu bañ mën a yegg ci njàngale moom nga xam ne moom la ñu yonentu joxoñ sahaaba yi doon ko dundal yonentu te ku ci yegg ku nekk sa ngëm yàlla mat na te càkkutee bi gën a kawe mooy ngëm yàlla bu mat yal na yàlla may ñu bëggee la yonentu gàmmu gi war nañ see tiire ay leçon yu bëri saa ñu koy def ay xumbaay ak mbumbaay gàmmu yi passé moom am na ci tànt yoo xam ne nii moom dafay xaraam ci niñ ko gisee am na yuñ seetaan yoo xam ne yu mel ni yañ doon def ñàkk ak yiñ doon def lenn ci kër ci Tiwaawan yooyu dafa xaraam bu fekkee loolu rek ñàkk koo def tas ko moo gën ndax loo xam ne bàkkaar nga cee jëlee pour que islaam nangu ci daaji Maalik ne màggal leen guddi juddu yonent waaye ci kaw ngeen teg ko ci sunna yonent bu fekkee dem nañ bay toog di dajale ay mukallaf ñuy toog ñi wax wax yu ñàkk fayda yoo xam ne kenn waroo koo wax sa digganteeg say nawle yu am jom wala nga war koo wax sa digganteeg say njaboot bu fekkee ko am jom boobaa ñàkk koo daje moo gën fuuf ndax bàkkaar nga koy jëlee te gàmmukat bu ñu koy wax am ndool la ci jukko yonent ci kaweem ci njàngaleem ci xam-xamam ak jukko yoo xam ne dañ ko mën a takkaayoo loolu lañ ci namoon yàlla yàlla dimbali ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم دمر دوله اسرائيل وكل من يساعدهم اللهم انصر من نصر الدين وانصر من قتل المسلمين اللهم اغفر حينا وميتنا وكبرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا حاضرنا وغائبنا وولينا وعبدنا وطائنا وعاصينا يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يعني الله ولله نقول جاهدي إذا المكان يوم yàlla ci baaxam ci tabeem ci yëpp yàlla ñu ko defal suñu miisaan xasanaat ci barke alxuraan ñaan yàlla yàlla ñu teewaat diwén bokk ci ñuy gàmm ànd ak gàmm bu nangu ci baaxam yonent yàlla ñu am ak mbooleem ci zaahir ak ci baatin yàlla yàlla defal ñu bokk ci ñu xam ne danañu xool ba tëb yërmande kon boo xam ne pour ko xool dootu la xool ci beneen bët loolu mbëggeel boobu ñu def ñaan muy Faatiha benn yoon fukki Ixlaas ak benn tëjee salaatu ala nabi ñaan yàlla buñ ci yàlla jéggal leen yërëm leen muy feebar yàlla saafara leen ci anam ak wér muy xaaj bi yàlla faj seen mboolem xaaj yu waar yu baatin mag yàlla yàggal leen ci te may leen kàttan ak wér ndaw ñi ci yàlla def leen mag te yar leen te yaram islam ñaan yàlla Sénégal yàlla yàlla def ci jàmm yàlla yàlla def Sénégal jàmm def si ñoom Sénégal jàmm yàlla yàlla def Sénégal jàmm def si ñoom Sénégal jàmm ci barke alquran barke bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla nawet bi yàlla yàlla barkal li ciy jiyee nawet yëpp yàlla yàlla musal ñu ci li ciy xewal nawet yëpp yàlla yàlla jox ñu ko bu ñu ko joxee yàlla ñu ko muuroo ànd ak topp yàlla topp yàlla bu nangu ci barke alquran barke bi sallallahu alayhi wa sallam بسم الله
يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بالقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من سعة وحرج وامضل علينا من حماك لنا عين سبحانك من حل فيه معين. اللهم اصنع بعينك التي لا تنام وكنا في جنبك التي لا يراك وجعلنا في جوارك التي لا يبصر ولا يضام. اللهم نظر بك في نور الاعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم يكفناهم بما شئت. اللهم انك اعلم باعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.